Assalamu alaikum Kadior, assalamu alaikum Ngaï, assalamu alaikum Sénégal, Afrique, Europe. A bu ngeen gisee luy yëngu nak, luy yëngu lu ne am na lu ko yëngal. Li yëngu tay nak moy lay production ak lan faramaren yu magi ak lan li nga xamni moy Ramadan fan fi ci Ngaï le lendemain Tabaski. Waye nak bis bobu tay fi ma ñew moma neex ndax fi ma ñew moy ñi ma andal fima ñew moy fima bëgg fima ñew moy ci suma coordinateur koku moy kan Ousmane Sarr ki nak defna ni fi ci tundu kadior desatu ko fi laccé ndax ligéyam bu rafet ci li nga xamni si moy pastef kon nak buñu jëlé bis bobu jagalé ko ñi nga xamni ñoy way pastef buñu défé déplacement bi ñew fekk ko biir kërëm ah dina ne ko nak coordinateur ñi ngi lay nuyu waye nak ñi ngi lay déllu dila sargal ñi ngi déllu dila ñaanal yalla ndax ki nak lima xam ci mom moy bu wax baré bokku ci waye bu jëf baré ma nga ca ta sori ci lool ta lool lay doxé ci biir dëkk bi diko jëfé ci biir Ngaï ba lolou monu bolé ñu and liggéey bu reuy biñu liggéey ci campagne pastef fi ci Ngaï mexé ki sama coordinateur nak ma ngi lay nuyu and ak lay création ñu deggmal bis bobu jël ko jagalé ko pastef kon buñ la féké sa biir kër li ni ñëk def moy nuyu la siar la tatagal la wëlbeutiku dila jox kaddu gi dila wax ni la dal bis bobu ñëw na waye bisu pastef la inshallah ci kattanu borom bi malikum ba donc ñing leen ni nuyu di leen ziar bu baax di leen wax dal leen ak jaam lay ñing lay ziar bu baax malik yow mom sama way la sama way nga ma ngi lay ziar bu baax di ziar wa création yep lay création comme nim ko waxe rek malik mom day nek dafa nek suñu nit donc mu yag yëngatu ci pastef donc bim ci ñëwé ci campagne bi tamit ñu gis taxaway bim ci am mu am ci taxaway bu am solo ba yalla may ñu ndam fi ci Ngaï mexé ndam lo xamni amul ben na tablé defna mën nañ ci déllu ci 28 sur bureau sur 28 donc fi gagné donc muy ndam lo am solo donc mag nu deugmal ben bes bo xamni comme nim ko waxé muy bes bo am solo ku wax Ngaï wax walu culture ku wax Ngaï wax artisanat donc pastef tamit am place bu am solo bu mu jox culture ak artisanat ñu ñew jaglel ka pastef ñun duñu ñew duñu mën luddul contant ci duñu mën luddul accompagner ko di len dalal seen xel di len wax inshallah li ñi ñaan yalla rek moy yalla yeggal ñu ci bes bi lendemain tabaski à 17h inshallah donc dina ñew accompagner wa lay production accompagner suñu doom day ji di Malik Coumba ba bes bobu don bes bu muccu ayib inshallah bes bo xamni fi ci Ngaï defena kenn dot ko fatte yalla nan ci yalla yeggalé comme ni ko Malik waxé nak ñun suñu wax bari wul dañuy jëf mo ëpp stabilu wër ta en tant que coordinateur de pastef defena suma joggé wa pastef yëpp dinañ jog inshallah ta inshallah ma leen jox garantie que ni bes bobu inshallah pastef yeb dina ñew top sen ginaaw pour jëmmal bes bi def ko pour Ngaï def ko pour Sénégal def ko pour le président Bassirou Diomaye Faye def ko aussi pour son premier ministre muy Ousmane Sonko parce que ñoo ku leen xam xam place bi ñu jox artisanat ak culture donc li muy lu reuy déplacer Wali Balu Gossek fi ci Ngaï lendemain tabaski comme nima ko waxe rek lay ki sama dom nday la lay ndesan non la ko waxe ndesan biñu xamanté certes yagul nonu mais ma xam ci mom ful la xam ci mom fayda xam ci mom surtout engagement te nit lor rek moy nit nit da ngay am engagement bo duggé ci dara mu jaral lu nek te mom lolou gis na ko ci mom biñu andé bañ kat la lu mu xass ba ni li li la Allah xam na ko ci mom donc yalla nañu yalla yeggalé ci bes bobu may ñu ci ndam inshallah mu dom ndam Ngaï mexé inshallah don namu pastef don namu Sénégal yépp inshallah donc assalamu alaykum kaddu yoy la ci don rota nga xam tay ji yeen jël événement bi jël ko au sharia tay ji ngeen ni kat bu ñuy dem fi ci voie pastef dañu and ak gi yeen ndax
parce que lepp lo gis lu ne so andut ak astef rek lolu du meuna jappandi kon tay bu ñewé fi ndaysan sanu xel dalna père malik mbay dañ ñu indi fi mom nga xam tay ji luy jinn jaga moy ndiak ndax nak wax deug yalla bu bes bi taxawé tay ji bo ramdan wara ñew da di and ak fallu ndjay bezame ak artiste ci lendemain tabaski nga xam ku ne bëggu nuko ci adina bi ci Sénégal mënu ko am doomu ngaay fexé ba taxol lolu kon lolu bu amé man nan ci ginnaw yalla Malick Mba Seck mi la man lay dama sey gëna fess ni rek kon Malick Mba Seck mom bu jëlé dañ man Malick Mba en tant que sa papa sa wajur nga xam man la lepp luma nek yang suma sañon da ngay jël bis ndaysan sanu waju bax ji ki nga xam tay ji ndaysan wax na kaddu yo xamni tay manam sentu won nañ ko ci mom nak wax deug yalla ndax avant ñu ñew ci mom deggan na lu ne mel ci mom kon nak dinañ la bis bob sa bis la 17h lay commencé inshallah comme diko lancer wala wa ngay gep nañ genn dal and ak wa pastif def délégation ñew parce que sapeur pompier ba gëm na ni bu ngeen gaawé wa pastif da non ko fessel ndax ni ma déggé mu wax ko wa ngay bu ngeen yéxé touti wa pastif da non ko fessel comme nak ma leen ko waxat di len ko fatalé 5000 francs VIP amna table 50000 kon no don rendez-vous inshallah lendemain tabaski ma nga tuub nak ci cadeau lepp lu ci djublu ne ñu xamni mom ci yalla sanu borom la ndax amna ñu xamni mëne won wax waye lepp lu ci deung sen jëmbu ji xébu ji la jere jëf lay lolu defana ni degg ñoko deggando kon nak ngaay wax bi du len ludul bis bi nak kañ la le lendemain tabaski à partir de 17h dañu bëgg delu ci show ndax légui danaka li ëpp concert lañuy def waye bu jëk show moy li nga xamni dan na commencer 17h jëm 23h ba 0h lool nak donon lu nga xamni mom la mag ñi mëna féké xalé yu ndaw yi féké ko ki jigen ñi féké ko goor ñi féké ko képp ko xamni su culture yitel na la nga xamni bis bobu sa bis la fi ci ngaay bis bobu nak mi ngi ñew don lu reuy kon nak wa ngaay ñi ngi wo ñepp bëgg ngeen genn ta xamni bu ngeen déggé Ramadan xel yi dem ci Mbaye Si Ndiaye xel yi dem ci ki nga xamni moy Cheikh Anta Ndiaye xel yi dem ci ki nga xamni moy Benjamin mi nga xamni mo waral lepp Benjamin nak kenn dootu ko présenter kenn kon nak ngonu mbéri ma ngi nonu ñi ngi koy jagalé ñepp wa ngaay rendez-vous bi le lendemain tabaski la après bi ñu sété ki nga xamni moy suñu coordinateur jox ko lettre bi ñuy sante ñepp di gëreum ñepp di joxaat ñepp rendez-vous bisba